ñinga xamné nak ñi ngi teub di dal su dé dañoo tit ah defena mën nañu dal sen xel kenn du len bom wayé nak kenn ku nek lañ la denkon nga yor ko wallahi bis dina ñew di nga rendre compte dé parce que da fay yomb torop ni nek ci réew mi duñ ci duggal suñu loxo parce que ñun duñu ñom justice dañ koy libérer gis nga corps de contrôle bind na ko fi ben corps de contrôle d'autre rattaché à la présidence de la république du UGE du cour des comptes mi nga xamné chancelier lañ ko rattaché ñepp dañ leen libérer ñu am sen autonomie budgétaire sen autonomie d'action mëna def sen programme dem def sen audit suñu paré yobbu ci procureur su procureur yéxé di yox yoxi bind na ko ci livre ñu may leen ñom ñu tepp procureur saisir directement le juge waye defena du soxla sax ay audit yu bari ndax li fi nek ci rapport ku ko genné won faxas rek mbir mi légui mu leer log ciow yi nga gis yépp nak lool moy sen ragal waye wax ji liko andi mo ëpp solo moy lélé da ngay am lu metti ci sa xol lélé da ngay wax bi ngay wax da ngay am lu metti ci sa xol parce que réew mu melni Sénégal ñu né bokku nañu ci ñaar fukki réew ak juroom yi gëna ndol ci aduna paj bu baax amu fi lek gu baax amu fi dekk gu baax amu fi école publique amu fi ndaw yaangi jël ay jël désert bi nan dañuy dem Europe ñu leni torturer ci dekk naari wala di len jaay comme esclave fi ci Libye ñi dugg ci geej gi bis bu ne ngeen gis image yi c'est intenable ay ndaw yo xamne neew yi lañuy collecter melni ay gunoor chaque jour ngeen gis lolu chaque jour ngeen gis jigen bo xamne ci sarette lañ koy tek pour mu dem wosini lélé sax mu ñak dom ji ci kaw sarette bi chaque jour ngeen gis ko xamne cancer la fièvre mënuñu ko faccel mënuñu ko défal chimiothérapie fi biir Sénégal chaque jour ngeen gis ko xamne ci couloir hôpitaux yi lay dé école bi xalé yépp sacrifier nañ leen ñepp xamnañ li dotul école nga gis ci jamono joju ay kilifa yo xamne sénégalais dañ leen wolu ba fal leen bañay soxla dañoo ñëw fu nekk ne dimbal leen ma ngeen fal ma ñu jox leen réew mi ñu ñëw toog di gundandal jël suñu xaaliss yépp détourné ko randal ko xam nga détournement du dara dul vol waaye pour rafetal ab saay bu sàccee fi ginaar ñu ne il a volé ab homme politique bu sàccee ay milliards ñu ne il a détourné mooy diggante sàcc ak randal waaye yépp sàcc la rek ñu jël xaalisu réew mi ay milliards ci suñu pétrole ci suñu gaz ci suñu or ci suñu zircon marché public yi ñu surfacturé ko lu jaroon jar fukk ñu def ko ñeen fukk ci lépp loo xam ne impôt sénégalais yi la parce que jaaykatu caaf bi toog fi di jaay caaf su liggéeyee ba ngoon dugg ci boutique bi am 1000 francs ne xaarama jënd lu ma defee sombi pour sama famille ma ngay fay TVA impôt googu la ñuy jël yóbbu assemblée ñu voté ko ñu jox ko budget Macky Sall ak nguuram ñu jàpp xaalis bi di ko randal ñii ubbi ay compte dans des paradis fiscaux ñii seen njaboot nekk à un rythme de vie boo xam ne su nga nee oto bi oto yi seen doom yi di dawal rek da ngay jommi loolu nga koy gis bis bu ne te yàlla may la nga nekk sama position man di xam lu bëri di gis lu bëri léeg-léeg sa xol dafay xaw a jóg te loolu sénégalais bu mu naqariwul rek wax dëgg yàlla doo patriote ñëpp la war a métti parce que am nañu tout ce qu'il faut pour faire ce pays là defar ko rapidement ba mu des nag kilifa politique yi ñu war a am loolu mooy andi yenn saay ci waxtaan ñu xaw a dëgëral tuuti mais ce n'est rien c' est pas méchant ma wax ni liñ ci jubloon nag mooy féewaliñu ak sénégalais yi. Muy kaddu yu bàyyikoon ci Ousmane Sonko kon xam ngeen ni du mbetteel bu fekkee tey am nañu position wax réduction des comptes ak jubbantiwaat képp koo xam ni da nga jalgati woon alalu askan wi def ci naka sudul noonu teku ci ak ma tey parce que defoon na avertissement boobu ak léegi yàgg na
té war nañu xam ni lolu itam mo jaadul comme ni ko met Abdoulaye Tall waxé ci élément bi jitu mënu ñu duggal ci kasso bi ñi sacc ginaar bayyi ci biti ñi sacc ay milliards xel mu ko nangu yëru jand seen émission Antenne 14 ci sujet bobu lañuy dess bu fekké ñepp dañu leen di